Wah, kayak sih gini. Damay liggéey yaay mo mu lay sant bu baax di ñaan mbokku taalibe yëpp yàlla na leen nekk jàmm ak salaam ndax ñu xam nga mu moom jëm jëral ci moom loolu di ci non non tegal déet ñu mën doon daal ñu leen di sant bu baax si teewal nañu topp noonu waaye il faut que ñu ñëw ñu liggéey na loolu su ma jëlee ni boo xamee coow mën naa jël yaa ngi xool sa son bi. loolu. mbooloo mi sëñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. ne mi ngi delloo nuyoo Mame Boye Diao ak délégation bi nga àndal bépp. ne sëñ bi ne bàyyiwu ci kenn. ne bàyyi la say doomam jii rek ànd ak yow jiitu ànd ak moom ba indi la ci waajuram ak sëñ Cheikhouna Mbacké Moussa ci lëppe moom it di doom ci sëñ bi ne kon mi ngi lay nuyu bu baax a baax ak Abdoulaye Faye mi mbokk ci di surtout sëñ Modou Moustapha Mbacké ak ñi nga àndal ñëpp nag rafetlu tànk yi ak jéego yi bu baax nee ah Mame Boye Diao sa tànk yi seen bi ne jëkki woo ko tey nee at mu jot nga def ba ci bi ñu ubbi université bi nee kenn jiituwu la nee kon li nga jàpp sa digganteeg sëriñ bi jàpp ko sa digganteeg seen ceexum sëriñ Saliou jàpp ko sa digganteeg sa waajur Cheikh Mouhamadou Mountakha ak seen Cheikh Say ak kilifa yëpp rek ne loolu moom lenn rek la te kenn koo ci jàpp rek ne jàpp nga ne sa des ne cofee bi nga am ci moom itam ak fonk gi ak jàpp gi ne xam na ko lu jëkk tey nee ñu bari dañ ko koy wax lu bari kon nag nee na diggante boobu ñu ngi la koy jàppal bu baax a baax di la ko nangul bu baax a baax di la ñaanal itam ci barke Sëñ Tuubaa sunu borom gën laa dimbali gën laa indi mottali sa yéene ak bay di la yaakaar ñëpp li ñu séntu ci yow ñu gis ko asalaamaaleykum wa rahmatullah ne dafa nekk ci yoon bi sëñ bi la ko woo ba noppi ak fu mu ko yore ci biir mbiri màggal gi waa Touba Ca Kanam immigration bu ñuy def mu war caa dem moo tax mu xaw a yàkkamti waaye xolam sedd na tàllalal mu ñaanal la te nga fas loo bëgg amin bu ñu paree Alassane Samba Diop ak Boubacar sunu mbokk ak Sall Bigué ñoo nit ñu jege si bu ñu nuppee